لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci jotaay bu am solo bii nga xam ne téere bii nga xam ne mooy xadaa'iqul fadaa'il fi siirati cheikh Mouhamadin il Fadil nga xam ne moom lañ fas yéene tënk te mbokk yi nga xam ne ñooy wéyal li nga xam ne moo jëm ci wàllu activité màggalu Kazu Rajab di ko amal ñuy ñëw rek ñun ci buntum ñaareel bi nga xam ne mooy wax ci waajtaay yi nga xam ne cheikh Mouhamadin il Fadil waajal nañ ko mu jëm ci wàllu yar ak soobu ngiru tasawuf waaye la nga xam ne mooy juddoo ca loola muy ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la yoo xam ne mooy résultat waajtaay woowu. kon ci tënk rek bu soobee yàlla loolu lañ fas yéene ànd ak yéen kon ñu xam ne kon cheikh Mouhamadul Fadil bi nga xamee ne feeñ na jamono ba jaar fi nga xam ne fa la jaar ci wàllu sàkku xam-xam ci waajtaay yu am solo boobu nga xam ne gis ngeen ko ci buntu bu njëkk bi dafa soobu li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la gaa yu baax yëpp yu soobu te mooy yoonu tasawuf te muy yoon woo xam ne day jaar ci wàllu yar. moom nag li nga xam ne mooy tawfiq ji mu am mooy ki nga xam ne mooy wéjuram cheikhul xadim mën nañ ne ci wàllu woowu moo ko defal lépp ginnaaw bi mu ko joxee maam Cerno mu def ci moom xam-xam ak fi mu jaar fépp ki nga xam ne mooy wéjuram di sëñ bu mag bi moo ko defal lépp mu doon ci ay étape nag buñ demee ci téere bi danañ ko fa fekk. étape bu njëkk bi mooy fi nga xam ne mooy Mauritanie mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi dem Mauritanie ginnaaw bi nga xamee ne jógee na ci tukki bi nga xam ne mooy tukki géej gi dem Mauritanie ci diggante 1903 ba 1907 kon diggante boobu yëpp sëñ Fallou bi ngi woon ak sëriñ bi ci Mauritanie sëñ bi di ko fa tarbiya ak mboolem murid yi nga xam ne ñoom la fa nekkaloon jaarale ko it fi nga xam ne faraloon jaarale murid yëpp. kon loolu mooy étape bu njëkk bi nga xam ne sëriñ Fallou jaar na ci wàllu soobu li nga xam ne mooy ngiru tasawuf ginnaaw boobu it ginnaaw bi ñu jógee Mauritanie xam ngeen ne sëriñ bi dem na fi nga xam ne mooy Jolof ci Ceyeen tukki boobu it sëriñ Fallou da koo ànd ak sëñ bi xam ngeen ne jaaruwaay yooyu yëpp ay jaaruwaay la yoo xam ne sëriñ bi dafa doon jonjoog taalibe yi di leen def ci ñoom li nga xam ne mooy tarbiya sëriñ Fallou it mu mën nañ ne fa la mottalee tarbiyaam xam ngeen sax xissa bu siiw boobu nga xam ne sëñ Fallou ci boppam nettali na ko bi nga xamee ne sëriñ bi dajale neen moom ak sëñ Modou Moustapha sëñ Massamba ak sëñ ma Roqee Buso di leen xamal ne liy jariñ ci moom du rek diw maanaam sëñ bi sama mbokk la wala sama doom la wala sama mag la bokk sama mag la wala sama baay la wala sama nijaay la loolu du mooy liy jariñ waaye liy jariñ mooy soobu yi nga xam ne mooy yoonu tasawuf doon taalibe histoire bu siiw boobu foofu la xawee woon ci Ceyeen ñoom ñëpp ñu yeesalaat seenu laxasaay fa nga xamee ne fa lañ jaaroon rek ca Mauritanie yeesalaat loolu kon loolu yi foofu la xewee woon kon mën nañ ne daanaka tarbiya gi ci ñaari étape yooyu daanaka fa la gën a amee muy diggante Mauritanie ak Ceyeen sëñ bi mi ngi fa dem 1907 ba 1912 kon daal mën nañ ne buñ sukkandikoo ci li nga xam ne moo ñëw ci téere bi diggante 1903 ba 1912 mën nañ ne diggante boobu yëpp sëriñ bi da koo nekk ak sëñ Fallou da koo nekk ak sëriñ bi muy def ci moom li nga xam ne mooy jikko yu rafet yooyu waaye nag ginnaaw bi ñu jógee foofu dem njaareem it sëriñ bi ànd na fa ak moom mën nañ ne sax ci diir boobu nga xam ne mooy njaareem fa la ko sëriñ bi wàccee maanaam ci li nga xam ne mooy ba mu demee ba xam ne kii kat li mu bëggoon ci moom lépp mi ngi ci moom ak mbokkam yooyu mu àndaloon sëriñ bi wàcce leen digal leen ñu sanc ay dëkk kon mën nañ ne ci diir boobu 1913 surtout si la sëñ Fallou ñëw fi nga xam ne mooy Ndindi sanc ko ci ndigalul sëriñ bi nga xam ne moo ko digal ngir mu def ci taalibe yi nga xam ne ñoom la koy booleel la nga xam ne sëriñ bi def na ko ci ñoom ànd na fa ak ñu baree bari nag ci ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko boole ak ñoom nga xam ne ay taalibe sëriñ bi lañ woon mën nañ see tudd rek ku mel ne sëriñ Ibra Xari Ndiaye sëriñ Góor Mag Sey ku mel ne sëriñ Abdou Xayta Ndiaye
nga xam ne sax mën nañ ne turu Ndindi Abdou ci moom la jógee ndax mooy ki nga xam ne moo njëkk a doon chef de village dëkk boobu. naka noonu it mu ànd fa ak ñu baree bari ci mbokk yi nga xam ne taqoo woon nañu Serigne Fallou mu def ci ñoom lu baree bari ci xam-xam ci yar leen ci li nga xam ne mooy xidma yar leen ci li nga xam ne mooy sàkkulu lew. mën nañ cee tudd rek ku mel ni sëñ Cheikh Thioro Mbacke ñu sëñ Cheikh Afsa, ku mel ni sëriñ Mbacke Bousso moom sëriñ Ibrahima Mbacke sëriñ Ibrahima Bousso, ku mel ni sëñ Ousmane Bousso moom sëñ Cheikhou, ku mel ne sëriñ Bousso Safoor moom sëñ Baaram sëñ Saa, ku mel ne sëriñ Naar Jenn moom sëñ Baara Jenn, ku mel ni sëriñ Mafari Ndiaye sëriñ Mbay Sall, sëriñ Thierno Fall, sëriñ Modou Ndiaye Binta, sëriñ Alhaji Bousso Tamba. kon ñooñu ñenn lañ ci ñi nga xam ne rek nekkoon na nag sëriñ Fallou ca Ndindi mu def ci ñoom li nga xam ne moom la sëñ bu mag bi defoon ci moom ci xam-xam ba ca yar ba ca jikko yu rafet ya ci nangoo liggéeyal sëriñ bi waaye nag nangoo liggéey fàggulu lew loolu mu def ko ci ñoom. kon loolu mooy pàcc bu njëkk bi nga xam ne mooy buntum ñaareel bi mooy formation sëriñ Fallou ci wàllu ngiru tasawuf ci wàllu yar bi nga xam ne sëñ bi def na ko ñoom. beneen bi nag mooy xaajum ñaareel bi ci buntu boobu day jëm ci jikko yi nga xam ne nag moo juddoo ci loolu nga xam ne sëñ bi def na ko ci moom. ku ne xam na ne tasawuf moom ñaari mbir ko tax a jug muy nu ñu tuddee taxliya ak taxliya mooy fexe ba lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la ñu jëlee ko ci doomu aadama bi waaye nag taxliya mooy lépp loo xam ne jikko ju rafet la ñu def ko ci moom. day fekk nag ne balaa nga ndab moom bala nga caa def day set ba pare kon taxliya boobu loolu lay jariñ. ginnaaw buñ raxasee ndab li ba pare nag duy gi nga xam ne moom lañ ciy duy nag mooy taxliya lañ ciy duy nag mooy jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom war a nekk ci moom. bu dee Sëñ Fallu nag mboolem jikko ju rafet yoo xam ne yàgg naa nekk ci nit ku baax rek maanaam boo ko xoolee ci moom danga ko gis ci tënk ndax ka ko yar moo def ci moom loolu lépp muy jikko yu rafet yëpp yi nga xam ne rek moom lañ mas a xam ci nit ku baax. ñu bari seere nañ ci moom tudd ci moom ay jikko yu bari ku mel ne sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang ñu gën koo xam sëñ Modou Mamoud Ñang indi na ci téere bi nga xam ne mooy An-Nahjul Qawim te ñu indi ko ci téere bi ay jikko yu rafet yoo xam ne seeral na ko Sëriñ Fallu mu indi ci rek lu mel ne bëgg gi nga xam ne bëgg na ko sëñ Touba te mooy jikko ji njëkk ji nga xam ne kuy seeral sëñ Fallu rek moom nga koy seeral naka noonu it yërmaane ji nga xam ne ëmbaloon na ko mboolem doomu aadama yi ak njiit gi nga xam ne doon na ko njiit gu baax ci te loolu ci ak xilaafam ko xool gis ko naka noonu nit ki mu doonoon koo xam ne ku jàppandi woon ay mbir la ku yombal ay mbir nga xam ne mbiram lenn doonut lu amutoon lenn lu jafe ci ay mbiram ci kuy jëflante ak moom naka noonu it yaatu goo xam ne yaatu woon na ko dënn waaye nag nit koo xam ne ku amoon xorom la te mënoon kaf loolu yi bokk na ci yi nga xam ne sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang seereel na ko naka noonu it ku mel ne doomam ji nga xam ne mooy sëñ Modou moom sëñ Abdul Qadir moom it am na ay seere yoo xam ne def na ko ci moom waaye seere yooyu daanaka wute ak li nga xam ne rek moom la sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang wax ci moom ci ay jikko yu rafet yoo xam ne nekk na ci moom naka noonu it sëtam bi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Abi moom it indi na ci ay jikko yu rafet yoo xam ne tudd na ko ci sëñ Fallu te jikko yooyu it mooy yi nga xam ne rek mooy nit ku baax yim baaxoo am nit kuñ defaree jikko yi nga xam ne mooy ne ci moom mooy jikko yi nga xam ne moom lañ tudd waaye teewul nag ginnaaw bu ñu wax xamee ne mboolem jikko ju baax mi ngi ci moom am na nag ay jikko yoo xam ne moom da ko ràññeeku lool nga xam ne ku tudd sëñ Fallu rek sa xel day dem ci jikko yooyu it indi nañ ci aslëf ci téere bi nga xam ne nii lañ ko toftalee bokk na ci comme ni ma ko waxee sànq muy dëggu gi nga xam ne dëggu woon na ko ci ak cofeelam ci Cheikhul Khadim bëgg gi bëggoon Serigne Touba ak taalibe bi nga xam ne nekkoon na ci moom loolu mooy jikko ju rafet jëkk ji nga xam ne moom lañ koy seeral te loolu bokk na ci li koy tegtale rek mooy xasidaam googu nga xam ne wayoon na ko ba muy jébbalu ci Serigne bi ci njaareem di ci xamal ne ko maanaam lépp loo xam ne doxoon na ci seen diggante ci wàllu njureel jaay na ko jëndee ko li nga xam ne mooy ak taalibe waaye sax yemu ci waaye njëg gi nga xam ne moom la ci naroon a am njëg googu jël na ko def ko hadiya kon xasida googu lenn la ci li nga xam ne day wane cofeel gu mag gi nga xam ne sëñ Fallu ëmbal na ko Sëriñ Tuba waaye yemu ci am na yeneen xasida yu bëree bëri yoo xam ne it way na ko ci li nga xam ne mooy cofeel gi nga xam ne am na ko ci sëñ mag bi bokk na ci rek manees na cee tudd bi nga xam ne mi ngi tàmbalee xubbi lahu dahra qad afna dumu'iya id xubbi jami al wara la shakka ansaani loolu mooy baytu ñaare bi soxaa mi ngi tàmbalee ci mahabbatu cheikhi fii sirrin wa i'laani ajrat fadaila fii sirrin wa i'laani di xam le nag ne cofeel ci sëriñ bi
ci lu nëbb ak ci lu feeñ mooy li nga xam ne may na ko ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne yu feeñ la ak yu nëbb waaye di ci xam ne sax ne bëgg gi nga xam ne bëgg na ko sëriñ bi moo jeexal ay ronkoñam te it bëgg gi nga xam ne moom la ko bëgg moo tax ba mënatut a bëgg leneen lu dul moom kon loolu day wane cofeel gi nga xam ne amoon na ko waaye di xamle ne sax ne li nga xam ne mooy bëgg sëriñ Touba maanaam tuur say ronkoñ ci bëgg Serigne Touba di xam ne moom loolu da koy jàppee farata sax kon loolu day wane jikko jooju nga xam ne moom la nekkoon moo nekkoon ci moom jikko ñaareel ji nga xam ne Sëñ Fallou ràññee woon na ko mooy ak tabam Sëñ Fallou ko tabe la woon nga xam ne wata këram mbooleem ñi nga xam ne ñoo way ñàkk ñi ak ñi nga xam ne dañoo yittewoo mooy seen jubluwaay muy def ci ñoom lu baree bari di leen jox alal ju baree bari nga xam ne daawul denc benn alal jëmale suba loolu bokk na ci rek li koy firndeel li nga xam ne docteur Khadim Mbacke wax na ko di wane ne Sëñ Fallou bis bi gënoon a metti ci moom mooy bis boo xam ne xëy na te amul lum jox ñi nga xam ne ñoo koy dikkal waaw nga xam ne mooy bis boobu mooy bis bi gënoon a metti ci moom nga xam ne loolu nee na boo xoolee sax ci xar kanamam day feeñ ci moom wala sax ci mën naa feeñ ci moom ci ñi muy jëflante wala sax mu day fa tëju nga xam ne bu fekkee ne amul li nga xam ne moom lay joxe kon loolu di wane tab gi nga xam ne doonoon na ko waaye sëñ Cheikh Abid yokk ci yeneen ci luy wane ak tabam mooy yi nga xam ne daana ko def lu mel ne ñim daa yóbbu ñuy dem Màkka ñim daa takkal soxna ñi nga xam ne ñoom la yoroo leen seen kër di leen joxel dépense ñi nga xam ne ñoom la daa tabaxal ay kër ñim daa jox ay oto ak muy lu baree bari yoo xam ne luñ xam la ci moom ci yoo xam ne daana ko def te loolu it daaw ci yokkot da ko daa def di ci am mbégte day mel ne daal balaa gën a bég rek maanaam day def yooyu waaye it ci jikko jooju muy tabam boo xoolee ñu baree bari ci waykat yi tagg nañ ko ci bu baree bari ku mel ne ibnu Hanbal al-Hasani Muhammad Abdullahi al-Alawi Muhammad ibnu Abi Madiana ak ñeneen ñu dul ñoom ñoo xam ne tagg nañ ko ci jikko jooju. meneen jikko ji mooy mën a muñ ak dëddu àdduna loolu it ay jikko la yoo xam ne yar bi nga xam ne sëñ bi yar na ko def na ko ci moom Sëñ Fallou ku mënoon a muñ la ndax wax nañ ne njëkk muy nekk xalifa dund na at yu baree bari yu métti yoo xam ne lépp da koo muñ te at yu bari yoo xam ne daanaka jege na ñeent fukki at wala sax mën naa juróom-benn fukki at yoo xam ne dund na ko mu doon at yu méttee métti waaye nag teewut mu ànd ak muñ te loolu sax mu ngi tàmbale ci nekkuk sëñ bi fi sëñ bi nekk nga xam ne daana def léeg-léeg sax muy bind ay leetar di ko jëmale ci sëñ bi di jàmbat mettit wi nga xam ne moom la àdduna metti ci moom waaye teewul sëriñ bi daa dalal xelam ci léeg-léeg sax da ko daa aaye sax maanaam jàmbat yooyu waaye ba mu demee ba nga xam ne xam na la daal lii sës na te mënta ñàkk faw sëñ bi rek la gis ne moo ciy saafara daa jël xasida ak sëñ bi nga xam ne moom mooy bi mu tàmbalee shakawtu umuri wa dambil azim jël ko yónnee ko sëñ bi ko sëñ bi gisee xam li mu bëgg a wax ci la sëñ bi nag taalif geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee bikal yawma akmaltu nga xam ne mi ngi tàmbalee billadi zabba ma karihtu yaqina li siwa wijhati wa duran yaqina yónnee ko sëñ Fallou xëy na sëñ Fallou moom bi mu gisee xasida gi xëy na xamul dëgg li ci sëñ bi jubloo wax waaye nag sëñ bi moom mi ngi ko doon junj rek na ko jafe-jafe yi moom dana jeex te it xamal ne li nga xam ne mooy li nga xam ne moom laa yéene suñ borom dana ko mottali ci yow. am na sax xissa bu ci am boo xam ne mi ngi ci téere bi muy digganteem ak sëñ Afe ñam bi mu ko wanee xasida gi sëñ Afe it xamut xëy na li ci sëñ bi jublu dëgg-dëgg waaye bi sëñ Fallou demee ba nekk xalifa ci la sëñ Afiya fàttali ko xasida googu daal di yabal benn ku ñuy wax sëriñ Baara Ndiaye ne ko demal ba ci sëñ Fallou nga jàng xasida gi bi sëñ Baara Ndiaye ñëw ba ci sëñ Fallou nag jàng xasida gi ci la sëñ Fallou nag door a xam dëgg nag li nga xam ne moom la ci sëriñ bi jublu woon kon loolu it di wane mettit boo xam ne yàgg na ko dund waaye teewul nag ba lépp baaxee it mooy ba jamono neexee it teewul dafa dëddu àdduna gis na ne lépp ñëw na waaye teewul nag mu wan gannaaw lépp xam ne ni mu ko waxee ci xissaam bu siiw boobu ci digganteem ak sëriñ Bousso Ilimaan ne ko xamal ne ko gan gi nga xam ne daal moo ñu dikkal te muy xilaafa gi misaal mi ma koy jox mooy koo xam ne sëriñ da leen a digaloon ngeen gasub teen ci bëccëgu weeru koor mu tàng lool nga mara lool bi nga xamee ne dem nga ba jant bi waaj a so teen bi bënn na muy ndox mu neex lool sedd lool mu ne ko ndax bu boobaa dañuy naan ci ndox mi wala dañuy bàyyi ba jant bi soo maanaam ñu dog door a naan sëñ Bousso ne ko dañuy bàyyi ba dog jot ñu dog door a ñaan mu ne ko nag loolu mooy misaalum li nga xam ne mooy gan gi ñu dikkal mooy nañ ko waat
muy xilaafa gi li muy neex-neex li xéewal yi bari man ak yow moom nañ ko waat nga ko xamal ne du leer na ma ne du ma fi dund lu mat li nga xam ne moom laa fi dundoon waaw kon loolu di wane dëddu àdduna goo xam ne nekkoon na ci moom kon loolu ci jikko yi nga xam ne jikko yi Sëñ Fallu la muy mën a muñ waaye nag ak dëddu àdduna bi ci topp mooy yërmaande gi nga xam ne ëmbaloon na ko mbooleem doomu aadama yi loolu ci jikko yi nga xam ne moom la ràññeeku la mu nekkoon yërmaande ci mbooleem mbindeef yi nga xam ne sax am na muridam koo xam ne ku yàgg ak moom ku tax ak moom la te yàgg ak moom muy Serigne Thierno Fall am na lu mu ko mas a wax ne ko man daal gis naa ci yow ñetti mbir yoo xam ne jaaxal na ma muy bu njëkk bi mooy da ngay gis nit xam ci moom ay ayib waaye da ngay mel ne ku ko xamut da ngay gis nit xam ci moom ay ayib waaye nga mel ne ku ko xamut te xam nga ko bu baax a baax ne lii ayib la ju ne ci moom ñaareel bi mooy nit da lay tooñ nga mën a fayu ba pare jéggale loolu it ne ko jaaxal na ma ci yow beneen bi it mooy ne ko nit dalay nax nga xam ne kii dalay nax ba pare nga nangu tàbbi ca biir nax jooju ne ko man ñett yooyu daal jaaxal na ma ci yow loolu kon loolu di wane yërmaande gi nga xam ne moo nekkoon ci moom beneen bit mooy li tegtale yërmaandeem gu bari mooy saa yoo xam ne jamono mas naa naqarit Sëñ Fallu daani bind lu bari ay xasida di ci tawassul ci sëriñ bi di ñaan suñ borom ngir mu teggi jafe-jafe yi nga xam ne moo dal ci mindeef yi loolu lu bari am gis nañ ko ci ay xasida yoo xam ne def na ko bokk na ci rek xasida goo nga xam ne gu siiw la muy li gayrika la nashko ilaha wara amra wa ma in lana illa ilayka altija dahra xasida goo xam ne ci fànn googu la jëm bokk na ci liy tegtale loolu mooy xasida gi nga xam ne defoon na ko ci at moom nga xam ne njéeréer yi maanaam bari woon nañ lool bay nar a yàq mbay mi mu bind xasida di tawassul ci barkeb sëriñ bi ngir suñ borom wàcce dindi njéeréer yooyu waaye it yemu ci loolu saa yoo xamee ne nawet naqari na ku ne xam na ne daana def lu baree bari di ñaan ak sax di doggu maanaam li nga xam ne mooy taw ngir mu am loolu am na ci xissa boo xam ne doxoon na digganteem ak sëñ Manumbe nga xam ne mi ngi ci teere bi mu doon xissa bu yéeme boo xam ne it ba mu ñëwee ci moom sàkku ci moom it ci sëñ bi la dem rek ci barabu sëñ bi la dem wax ak sëñ bi maanaam nawet bi ne mujj jàppandi lool te loolu mi ngi ci biir teere bi kon loolu it ci jikko yi nga xam ne it mbokk yi leeral nañ ko ci teere bi beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy ubbikook Sëriñ Fallu ak yaatu goo xam ne culture am yaatu na ko Sëriñ Fallu ku ubbiku la woon ku amoon culture la te loolu it bokk na ci li koy wane mooy ni nga xam ne noonu la daa gàttanoo nit ñi ko daa dikkal bari na waaye kum mën di doon ak foo mën di jógee boo ñëwee dana la yaatal dana la dalal dana la teral def ci yow loo xam ne maanaam jox la ci jëmmam jox la ci alalam jox la ci teraangam lépp loo xam ne maanaam nit ki xamut sax mën naa jàpp ne kii li muy def ëpp na waaye teewut li ko waroon mooy yaatu gi nga xam ne nekkoon na ci moom nako nag bokk na ci liy wane yaatu culture am mooy tawfeex yi nga xam ne suñu borom defaloon na ko ci mu doon ko mën a leeral ay waxam mën a leer lool waaw mu amoon li ñu tuddee jawaami'ul kalim nga xam ne wax ju ndaw Sëñ Fallu mën na koo wax nga déggee ci lu baree maanaam ju baree loolu day wane yaatu gi nga xam ne culture am yaatu woon na ko waaye bokk na ci li nga xam ne mooy ni mu yaatale woon déggin wi nga xam ne mooy dégginu jaamu yàlla pour moom jaamu yàlla yemutoon rek ci julleegu war ak yu ni mel waaye dënoon na ko romb moo tax mu daan wax naan dee leen jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu day wane maanaam ak déggam gu yaatu goo xam ne sëñ Fallu amoon na ko bokk na ci li nga xam ne day wane maanaam ak ubbikoom mooy saa yoo xamee ne nit mas naa ñëw ci moom di ko jàmbat am lu ko naqari lu ci baree bari bala ko fajal aajoom ci wàllu matériel dana dalal xelam wax ak moom ci anam goo xam ne maanaam loola rek daanaka mën na ne doyoon nañ ngir lijjanti jafe-jafe yooyu naka noonu it bokk na ci liy wane ak ubbikoom ubbiku goo xam ne ubbi woon na ko ci ñëpp Sëñ Fallu xamutoon kii sama taalibe la kii du sama taalibe kii fii la bokk wala kee fee la bokk loolu ku xam Sëñ Fallu xam ne noonu la meloon ñëpp la daan jëflanteel misaal mi ci gën a jege rek mooy doomam yi nga xam ne jëloon na leen ak ñenn ci doomi taalibe yi yóbbu leen ca jaamia islamiya ci Arabie Saoudite ngir ñu jàng fa loolu xissa bu yéeme la boo xam ne docteur Khadim Mbacké rotal na ko te mu ñëw ci téere bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Abdul Aziz Ibnu Baz mi nga xam ne moo jiite woon daara jooju bi mu ñëwee maanaam ñu présenté ko délégation bi nga xam ne moo jógee ci Sëñ Fallu mu xam ki leen fi indi xam lépp dana leen yéen ñi di kii leen seen baay jii de ku baax la maanaam jullit dëgg la
ndax xam na wuute gi nga xam ne moo ne ci ñun ci wàllu diine suñ diggante ak ñoom, waaye teewul mu indi leen fi ngeen ñaan jàng. kon xam na ne ci wàllu pas-pas, ci wàllu maanaam suluk, ci wàllu jaamu yàlla sax, ci wàllu ngir ku ne xam na ne ñun ak ñoom am nañ ay wuute, waaye teewul Sëñ Fallu xamoon na loolu lépp, waaye mu jël ak njabootam yóbbu leen fa ngir ñu jàng fi. bi nga xam ne nag mooy bi ci mujj ci jikko yooyu nga xam ne moom mooy jikko yi nga xam ne Sëñ Fallu maanaam nekk na ci moom, mooy nuroo gi nga xam ne nuroo na ko Sëñ Fallu Sëñ Tuuba mi nga xam ne moo def ci moom lépp. te loolu yaakaar naa du lu kéemtaane, ndax nit ku nekk ka ko yar moom mooy ki moom lay nurool. nga xam ne dafa jël léppam, mboolem jikko yi nga xam ne moo nekk ci Sëñ Tuuba dafa nekk ci moom. nga xam ne sax ku mel ne Muhammad Abdallah al Alawi wax na ci moom ay bayit yoo xam ne day wax ci nuroo gi nga xam ne Sëñ Fallu nuroo na ko Sëñ Tuuba, wax yu am solo, wax yu yéeme. mu ne qad qaala man ra'aahu fi sibaahu sa yushbihu cheikhu rida abaahu. ma ne képp koo xam ne gisoon na Sëñ Fallu ca ba muy nekk waxambaane, ba muy nekk ndaw, wax nga ne kii de dana nuroog ki nga xam ne mooy baayam. kon loolu it mu doon lu yéeme. mu wax ne wa xaasilul amril xadimu antahu fa anta aynuhu wa anta zaatuhu. nee na daal li wax ji daal li koy jeexal daal mooy yow daal yow Sëñ Fallu yaay Sëñ Tuuba. waaw yaay léppam, yaay jëmmam, yaay léppam. loolu it yaakaar naa ñi nga xam ne xam nañ dara ci Sëñ Fallu xam nañ ne noonu nii la demee. waaw kon daal ñu xam ne Sëñ Fallu sëñ bu mag bi nga xam ne moo def ci moom lépp mooy ki nga xam ne it moom léppam la jël. waaw te wax naa ne maanaam bi mu koy tarbiya diggante biñ nekk ñoom ñaar ca Mauritanie ak ca Thièyène, loolu at yu bari la, fukki at ak nangam. kon loolu yaakaar naa du kéemtaan Sëñ Fallu ñëw di Sëñ Tuuba. kon yii ay tënk la yoo xam ne ci ay jikko yoo xam ne Sëñ Fallu ràññee ko woon na ko, mu ñëw ci buntu bi nga xam ne mooy buntub ñaareel bi. kon xam naa guñ gën a guddal, dañuy yamadi foofu rek. wa axiru daawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.